الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu baax leen siyaar di leen fàttalee rek ne noo ngi àndoon ak yéen ci naafila koor gi di naafila yu ñuy woowee naafila yi Sëriñ Suhaybu nu tolloo nag ci guddik fukkeel gi ak ñett mu nekk guddi goo xam ne it Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ne julli gi ñu ko jagleel képp koo xam ne julli na ko dees na ko tabaxal njënd lu rëy ci àjjana loo xam ne njënd la dana am juróom-ñaari néeg day nekk njënd loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne nag lépp wurus lay doon néeg yoo xam ne wurus lañu koy tabaxee njënd lu rëy loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg te lépp rek wurus lañu koy tabaxee néeg yëpp mu ne néeg bu ne nag dana am junniy lal néeg bu ci ne néeg yi day nekk néeg yu rëy néeg yoo xam ne néeg bu ne dana am junniy lal bu nekk nag dana am ab xuuru xayni mooy soxnay aljana ya lal bu nekk dana am benn soxna ci soxnay aljana ya mu ne te des na ko bindal tuyaabay ku woor ñaar fukki at at ak ku julli junni rakka kon julli gu am njariñ la léegi julli gi nu muy demee ci guddik fukkeel gi ak ñett nee na ñaari rakka lay doon julli gi guddul ñaari rakka lay doon rakka bu ci ne boo jàngee Faatiha danga cee teg qul huwallahu ahad juróomi yoon nga cee teg Ixlaas kon julli nga googu julli gu ama am njariñ la leen wax rek ngeen di bàyyi xel julli yi insha allahu rabbi بك جيمي بلا من بعده